salaamaaleykum yow mi siy Sunu Security dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi ci sunu formation fundamentals of IT. ci vidéo bu mujj bi ñu ngi doon wax lu jëm ci programmation te dañ koy continuer ak base de données mu nekk loo xamante ne lu sës rek ci moom la bala ñuy dugg ci vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jëriñu si. Base de données wala database mooy lan? Dafa nekk loo xamante ne moom database lu am solo la, ndax moo xam si site web yu bari, moo xam ci yenn application yi, si jeux yi, lu mel ni hôpital yi ak yeneen dañ ko fay fekk. kon lan mooy base de données? Imagineel boo demoon Facebook daal di inscrire compte bu bees, daal di ci foofu benn compte bu bees, saa soo dikkaatee doo dem di inscrire, di nga ñëw dugal sa email rek mot de passe rek mu jàll. léegi sa date de naissance nga dugaloon ak mot de passe beeg email beeg ak yeneen yi mu la doon laaj fan la jëm. day dem fi ñu wax lu naan comme niñ ko waxee base de données wala database. moom dañuy may ñu mën a denc ay données yoo xamante ne day yor yenn taille, ndax du lu mel ni ay Excel ak yu mel noonu am na fu ñu yam, wala boo leen joxoon benn nombre bi boo bëggoon a ñëw def ay recherche ci biir day jafe lool. moom ba léegi ñu bari mën nañ koo utiliser ndoo ci même temps bi. mën nañoo yor même fichier bi, ngay def say liggéey, may def samay liggéey, keneen def say liggéeyam. yooyu boo ko bëggoon a def ci yeneen fichier yi du nangoo dem, te mën na laa indil ay problème sax. benn moom fichier si des comme yaakaar na ay Excel ak yu mel noonu, kenn rek moo ko mën a utiliser ci même temps bi. waaye base de database boo fa demee ñu bari mën nañoo utiliser ndoo même fichier bi di defandoo ay soppeeku ci même temps bi. ba léegi bu ñu bëggoon a rechercher dara ak lu mu rëy dañ koy mën a rechercher ci lu yomb ak ci lu gaaw. ñun ñuy may tamit ñu mën koo tegale toftale ko ci yoon woo xamante ne day neex a lire, neex a am accès nii noonu. kon database comme ni ngeen ko gisee noonu ay information la, wala am mbooloo ci ay information, comme ni nga ko waxee woon léegi, lu mel ne tur beeg date de naissance beeg mot de passe yeeg email yeeg ak yeneen ay am mbooloo la ci ay information yoo xamante ne dañ ko defar toftale nañ ko ci yoon boo xamante ne day neex a am accès, ku ne mën na ci am accès. day neex a tamit def boo si bëggoon def ay modifier ménager ko ak yeneen day soppeeku yooyu nga ko si soxla day yomb lool pour nga def ko ci. loolu mooy database, am mbooloo la ci ay information ñu denc ko fenn foo xamante ne mën nañ faa am accès, mën nañ see def ay soppi ak yeneen yoo xamante ne day yomb lool buñ ko comparé ak yeneen yi nga xamante ne dañ si denc ay information. nga gis boo xoolee si photo bii nii, comme fii nii si suuf boo xoolee ni comme ngay gis ne comme genre bi lay yore wala forme bi lay yore. nga gis ne fii nii ay date la yore, fii ay carte la yore, fii ay céréales. nga gis ne comme forme bii nii lay yore, xamante ne ni ngay denc information yi. bon bëggoon a recherche tamit day yomb lool, bon bëggoon a modifier day yomb lool, ak yeneen yoo xamante ne dinañu ko may ñu mën ko cee def ci biir kii bi ñu yore, fichier yi nga xam ne moom lañ yore. moom database lan moo ko jur, lan moo ko formé? dañ naan moom li ko amal mooy ay table la, ay table wala ay tableau yu bari lañ yor. tableau yoo xamante ne li ko formé ay ligne la ak i colonne. dina ci dikk xam naa ci kanam. moom database ba léegi dafa am ay structure,
wala ay modèle yoo xamante ne moom mooy déterminer nan lañ war a dencee fichier bi ci biir base de données bi, wala kiy utiliser base de données bi nan lay jëflanteeg fichier yi. loolu mooy structure bi wala modèle bi, moom mooy déterminer nan la ñuy jëflanteeg ñun ak base de données bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser. am na ay xeet yu bëri, ay modèles yu bëri, ay structure yu bëri, waaye bokk na ci gën a siiw comme relational model wala network model wala hierarchical model. am na indi nañ ci ñetti xeet yoo xam ne bokkuñu. am na yeneen yoo xamante ne nag bokkut ak xeet bi nga xam ne moom lañ la indil. exemple bi ni jël muy relational model wala database, mu nekk benn xeet boo xamante ne mën nañ ne moom la ëpp leen utiliser bu nga comparé ak yeneen yi. moom nan lay dencee information yi, moom buy dencee information yi comme ni ñu ko waxee woon, du koy denc ci ay tableau yooyu ñu koy wax relation wala relation ba léegi. bu la neex nga wax tableau, bu la neex nga wax relation. tableau yooyu noonu day am li ñuy wax ay ligne rows ak ay colonne. comme ni nga ko gisee boo xoolee photo bii nii, yii ngay gis jëm côté bi yooyu leen wax comme ligne yi, nga gis comme lii nii wàcc ci suuf ñu koy wax colonne yi. nga gis ne ci biir ligne yi dañ fi nga xam ne mooy jur kii bi, dañ fiy denc ay lu ñuy wax ay raccord lañ si denc. nga gis ne colonne yi moom day yor benn field wala benn kii la yore. comme boo xoolee fii lu mel ni AES, nga gis ne yi nekk suufam yëpp ay yu jëm si ay at lay wax. fi mu bind neem colonne bii nii, yi jëm si suuf yi yëpp tur lay wax. nga xamante ne loolu mooy kii moom day déterminer benn field. moom relational database am na, wala relational database management system am nañ si ay xeet comme yi ngay dégg ay MySQL, Microsoft SQL Server, Oracle database. yooyu yëpp si relational database lay dugg. moom bu ñu demoon si moom dañ naan comme relational database boobu noonu am na lu muy utiliser lu ñuy wax primary key ak foreign key. dañ koy tudd ci biir. bu ñu waxee primary key lan lañ si jublu, ak bu ñu waxee foreign key lan lañ si jublu. comme bu ñu amoon benn créé nañ benn tableau nii, exemple ñu gisee nii sa kanam, comme tableau bi nii ñu ne comme ay pour élèves yee ko tax a jóg. jox nañ ko student ID numéro élèves yi la, jox nañ ko tur wi, jox nañ ko comme cours yi nga xam ne si la moom la élèves yi di jàng. bu nee primary key dañ naan benn kii la wala boo xamante ne day nekk lu unique lay doon. du nekk loo xamante ne day nekk ñaar si biir wala ñett, waaye du am lu mu nuróol si biir, waaye moom it day déterminer comme yeneen yi si biir. comme buñ xooloon tur bii nii ñu ne exemple Wally la, comme bu doon tur bi ñu ne Wally la, dañu gis ne lii mooy numéro buñ xooloon comme tur bii ñu ne Mary la, dañ naan kii mooy numéro. buñ bëggoon a xool numéro comme John mu nekk si bu nga xam te mooy jàng si cours bi lan mooy numéro fii dañuy jël xam ne numéro bii nii moom mooy identifier John. numéro bi mooy identifier Mary, numéro bi mooy identifier keneen ak keneen. xamante ne kenn du ko nuróowaale, moom leen di wax primary key. bu dee foreign key buñ ko waxee, comme bu dee primary key moom comme tableau bii rek imaginer leen bii rek moo fi nekk, moom mooy déterminer wala mooy identifier ñii nii. am nañ bu ñu amaatoon beneen tableau comme bii beneen tableau la exemple, am na yeneen information yu fa nekk yu bokkut ak kii, waaye soxla nañ primary key bi nga xam ne moom moo nekkoon ci tableau bii nii. ñu jël ko daal ko yóbbuwaat ci beneen bi nga xam ne moom lañ créé.
pour ñu bañ a bindaat tur yeeg yooyu noonu moom la ñuy wax foreign key moo xamante ne dañuy jël primary key ci feneen daal koy indi ci beneen boo xamante ne moom lañ créer loolu moo leen tàqali mooy primary key ak foreign key. Primary key moom day nekk lu unique du am ab nuróowaale ci biir te day identifier gars yi ak lu mën a doon moo xam ay nit la moo xam nekkul ci nit wala leneen ak leneen. Bu dee foreign key dunoo am beneen moo xam beneen tableau ci biir wala beneen database ci biir dem feneen mooy foo xam ne am na primary key ñu jël primary key boobu noonu indi ko ci bu bees bi nga xam ne moom lañ créé pour bañ koo bindaat wala pour bañ mu am ay jaxasoo. ñu koy imaginer rek comme bii bu nekkoon pour ay élèves rek comme seen tur yi ñu am beneen boo xamante ne comme résultat yi dafa génn ñu dem jëli seen yi nga xam ne moo leen identifier daal koy teg foofu noonu. am na lu ñuy wax structured database comme ni ñu ko gisee woon léegi xamante ne dañ koy toftale ba xamante ne mën nañ see am accès mën see def ay modification recherche su lu yomb comme ni ñu ko gisee woon léegi mu xamante ne database moom la ñuy wax structured data. am na yoo xamante ne sofaan bi la unstructured sofaan bi la moom du am benn modèle comme ni ñu ko gisee woon léegi ci database du am benn modèle boo xamante ne moom lañ teg pour moom mu koy topp ñu ne modèle bii nii moom la ñuy organiser nangam wala modèle bi moom la ñuy organiser texte yi wala fichier ak nangam du ko am comme image yeeg audio yeeg vidéo yi yenn texte yi Word yeeg PowerPoint yu mel noonu yëpp day dugg si unstructured data. am na lu ñuy wax tamit semi structured data bu ñu ko waxee moom day rax diggante ñu koy waxee tey sax day rax ci diggante mën nañ ne structure ak unstructure du nekk lépp structure waaye du nekk lépp unstructure yooyu comme ni ñu koy gisee ci lu mel ne JSON ak XML xam te ne ñi programme yi dañ koy utiliser ngir di génne yenn information yi ci benn forme bi. am na lu ñuy wax mix wala hybrid mu nekk yoo xamante ne day boole ñett yëpp day nekk structure unstructure wala semi structure day utiliser ñett yëpp comme ni ñu ko gisee ci NoSQL database xam te ne dañ nañ ko NoSQL wala not only SQL nga xam ne yëpp ay xeet la yoo xamante ne ay données mën naa yor format boobu.